yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek wàllum kaaraange ci yoon bi nag jëwriñ bi ñu dénk rek wàllum kaaraange gi di général Jean Baptiste Tine daal dinay àddu nag nee na daal fas nañu yéene amal ay caméra yoo xamante ne rek caméra yi professionnel la bu ko defee nag muy contrôler yoon mi garanti nag li nga xamante ne rek moom mooy anam bi oto yi di dawee ba tey rek bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci Bassirou Fofana mi nga xamante ne daal dinañu koy dàq nag ca bopp agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie moom ci jëmi boppam rek xibaar bu nu mel suñu nattangoy immédiat ñoom ñoo ko daal di fësal rek niki démb ci ngoon nag ki nga xamante ne moom moo nekk nouvelle directrice générale di Mame Coumba Ndiaye moom nag daal dina am motivation dëgg rek ci dogal bi nga xamante ne rek moom moo tax nañu daal di koy dàq ginnaaw bu ñu gisee ne rek jafewul benn yoon digal ci mbir mu nu mel nag position bi nga xamante ne rek patron communication AM daal di woon na koy am ca nguuru ko Macky Sall ba nëga ni rek moo neexul nag parti bii di Pastef bu ñu sukkandikoo rek ne nañ journaliste de formation chroniqueur la ginnaaw nag bi ñu koy seetaan bu baax a baax moom mi nga xamante ne rek jamono ji daal mel na ni pour mu won ginnaaw boobulee bopp moo mel nekk na mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la naam sax ay vaar jot nañ ko ca wane ci diwo Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Diomaye kii di Bassirou Fofana mel na ni moom ci jëmmi boppam rek dañuy koo fay ginnaaw impertinence bi nga xamante ne rek mu ngi ko fay def moo waral nag ñu daal di koy dàq ba noppi nag di kaddu yi nga xamante ne moom lay daal di yëkkati moo di ne nag moom ab jeune la di kaddu kii di Bassirou Fofana ci diggante nag homme religieux yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy sonal ci diggante homme teña yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jaloux yi ñoom si seen jëmmi bopp nag du ko teree di pour di ay kaddoom ba tey bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci madame Diengue Diop mi nga xamante ne rek jot nañu ko convoqué ca section de recherche bu Kër Massar ni ki ëllëg yem ak juróomi fan ci weeru août bu 11h jotee mu nekk mbir moo xamante ne rek daañu ko toppandi ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci RFM mi nga xamante ne daal dinay fësal ñeenti taalibe yi nga xamante ne daal dinañuy ñàkk seen bakkan ci ab lakk bi nga xamante ne rek moom moo amoon ci école coranique foofa ca diwaan bu Tivaouane ci guddi démb gi la lu toll ci ñeenti taalibe daal dinañ ci ñàkk seen bakkan élection législative la ñu koy jeexalee ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall daal pare na pour ber rek yoonu boppam ngir amal nag ab création coalition ngir mën a dem ci élection législative yi jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar